di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp màggale ko di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp ak mboolem kilifa diine yi di nuyu kilifa penc mi di Baye Serigne Mbacké Guèye xalifa Serigne Mabé ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene yi mu yéene yëpp ak naal yi mu naal màggale ko nuyu kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi di ko tàmbalee ci sunu njabootu Serigne gi teew fii Cheikh Mamadou Makhtar moom alhaji Maam Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla ñaan yàlla sunu borom yàggal fi alhaji Maam Thierno te wéral ko ba naalam yi yéene yi ci ëttu Serigne Cheikh Awa Balla yëpp màggale ko noonu la ñuy nuyoo Serigne Atiq mi nga xam ne rek ma Serigne Mara noo ngi leen di delluwaat di nuyuwaat bu baax di jaare ci yow nuyoo mboolem njabootu Serigne Mabé gi yëpp ñaan yàlla suñu borom mu yàggal leen te wéral leen. amiin amiin. Serigne Mabé ñoo ngi lay nuyu ak mboolem njabootu Alaaji Hamsatu gi yëpp ñaan yàlla jataay bi yàlla na ko yàlla dëgëral te kattanal la ak sa jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nga seqal liggéey bi di jël nuyoo bi teg ko ci sa rakk ji nga wóolu te doyloo ko muy Serigne Moustapha gi nga xam ne taxawaay bi moom it lépp luy sa ndam ak luy tax bis bi jag rek ci lay xëy ci lay gont kum am ak lu mu xam ak lu mu man sëñ Moustapha def na ko ngir bis bii yéen a bokk sëriñ bi waaye ngay buntam ci sëriñ bi ba noppi doyloo looloo tax taxawaay bi mat na lool kon sëriñ Moustapha noo ngi lay nuyu bu baax ak ñi nga bokkal liggéey bi yëpp di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp di leen ziyaara soxna Ayda noo ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di ñaan yàlla moo gën leen a jàppale te dëgëral leen taxawaay bi noo ngi koy suivre waxtu wu nekk yàlla na yàlla gën leen a sàmm dëgëral leen bu baax a baax nuyu monsieur le maire Abdoul Aziz ñoo ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp te nekk ay kilifa yu aada ñoo ngi leen di nuyu bu baax waa presse bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen it ci seen taxawaay ak communicateur yi fi nekk yëpp sëñ Cheikh Mbacké ñoo ngi leen di nuyu sëñ Khadim waaye sëñ Modou Mbaye ak ñi ñu bokkal liggéey sëñ Sanda ak ñëpp ak lu xasaa yi di fi nekk mën naa ko jaare sëñ Ibrahima Thioub li ngeen ko waxee woon léegi nga xam ne tey fii nu toogee man la fee toog fee nu toog mën nañu faa toogee ndax ànd bi yàgg na te lépp rafet na moom it mu nekk nit koo xam ne ku baax la ndax moom sëñ Moustapha rek di yitteel mboolem taalibe yi mag ci kër gi mën naa ko jaare sëñ Moustapha Bass moom alaaji Mbay Bass mu baax moom nga xam ne moom ku bëggoon sëriñ bi la doon ko dund xam naa kàddu yu tënku rek lay doon ndax jataay bi yàgg na waaye bis bi dañ ci am mbégte mu yaatu ndax kii la koy defal mi alaaji Hamsatu yàlla yàlla dolli ay leeram dolli ay ngëneelam amiin yaa rabbi muy bàyyi boo xam ne ku fi ñëw maa ngi jégalu bal ma ca egg Baye Ibrahima maa ngi lay nuyu di jaare ci yow nuyu alaaji Taala ak mboolem njaboot gi yëpp di ñaan yàlla ngeen yàgg fi lool te wér ci barke Cheikh Awa Balla yaa xafaara duno yéen seen taxawaay ci kër sëñ Mabé ak seen taxawaay ci kër sëñ Cheikh Awa Balla fu nu leen fekkee nii lay war a doxee ak yéen kon yàlla na yàlla yàggal leen wéral leen bu baax a baax kilifa bu baax gi ñuy fàttaliku tey muy alaaji Hamsatu Guèye xam naa keroog plateau ba dafa jafe woon ci man xaj na jombul yàlla mën na ma may tey tuuti ma mën a am lu ma ci leeral rek ndax ñi fi daje bari na waaye ñi ngi fàttaliku koo xam ne ginnaaw ba ko yàlla tànnalee askan bu baax tànnal ko waajur yu baax yoo xam ne ca démb kenn moomu leen woon kenn yilifu leen woon ñu doon i gor yu moomoon seen bopp di niti alxuraan di niti diine bi Sëriñ Tuubaa ñëwee jiitu ñëpp woote ñu wujji bokk ca ña nga xam ne tibbe nañ ca leer ak ngëneeli Sëriñ Tuubaa yi tey ba wasaare ko
ba booy tudd anjaab ya di tudd ahbaab ya toppoon Serigne Touba te ku ci nekk sëñ bi tudd la ci aw bayit walim qaada anjaabun yafuzuuna bil muna wa ma waaqani an shukri mawlaaya asbaab kafaani xadaysun maani jumlatal ida wali qaada ahbaaban bihim uzhiru nuska ñooñu mooy mag ñii rek la ci sëñ bi junj yàlla wammatal na ma gaa yu baax ay tànneef wammatal ma soppe yoo xam ne ci ñoom la sama topp gi may topp yàlla sama jëf ju baax ji di feeñ foo xam ne tey ak ceddoo fa daan dox moo xam ci Bawal moo xam ci Kajoor moo xam ci Waalo moo xam ci Saalum moo xam ci Jolof Serigne Touba soppi na melo ya fa nekkoon ndax foo xam ne dañ fa daan jiin tey dafay yilifee ci ab sañ-sañ tey ji diine ak ngor lañ fay yilifee kuñ daan not ci néewal la doole ba tax nga toppe ci ngor ak teraangay diine lañ lay yilifee ngay jëf ci sa sago di def ci sa sago di def ci sa man noonu la Sëñ Tuubaa taalee réew mi yépp ba tey foo xam ne daa nga fa tudd ko adduna mandarga ma nga fay fekk mooy seexub Sëriñ Tuubaa te seexub Sëriñ Tuubaa kat du luy folliku du luy jeex ndax defarub sëñ bee ndax ngërëmul yàlla loolu dootu ci ñoom loolu mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu liggéey di liggéey boo xam ne it liñ ci war a gisee mooy bi sëriñ bi jógee jëm ci boromam dafa tànn ñoom àndal ñoo xam ne ñoo ko wéttali ci liggéey bu rëy bii mu doon liggéey mu yar leen ci diine yar leen ci ngor ñoo ñu nekk ay delluwaay damay wax ne Sénégal bu ñu raflee ay jikko wala ñu yor weneen melo sàggante la ci moom waaye gox bu ne yàlla teg na fa ci defaru Serigne Touba ay royteef yoo xam ne mën nañ leen roy ci jom roy leen ci ngor roy leen ci diine roy leen ci njàmbaar damay wax ne bu dee liggéey li mag ngi doon liggéey dem ba bërki dem tey adduna mën na koo jàppandal waaye jafe woon na mag moo ma sa xam ci tund mooy faj jittee mooy tudd doom ya mooy julee néew ya waaye ku ma sa néew doole jaaxle ci sa bopp mag ñooñu ñooy faj sa yitt ba defee naa boo doon wër tey di laaj mag ñi dana la nettali ku nekk na mu taxawee woon ca wet gam féete loola kon defaru Sëriñ Tuubaa ñuy kàngam yoo xam ne it adduna yi taxu leen woon a jóg sëñ bi dafa wootee yàllay kese ñu wuy si ko ci yàllay kese Sëriñ Tuubaa di adduna di rëy rëy dafa waxoon ne ñeenti noonu yi mucc naa ci ñoom boo demee ci xasida googu mu tudd xattaaba baatub aada ba ci Sëriñ Tuubaa di tudd aada u daaxiliya la maanaam bu dee noon yi du noon yi tubaab bi waaye noon yi bakkan la ak bànneex ak adduna ak seytaane noonu ma ko tuddee ci noonu yi ci xasida googu wax ne xattaaba xalbiya lamma llaahu sallamani min al aida wa bi xattidan bi akramani boo demee ca miimiya dafa tudd ñeenti ñoo ñëpp wax ne bakkan mucc naa ci bànneex mucc naa ci seytaane adduna mii nga xam ne ku ne yaa ci sakkoo mucc adduna man mooy sakkoo mucc ci man Sëriñ Tuubaa fa nafs wal xalq wa seytaanu xat farahu min qasdi durriya lii dum ne taxat salama bakkan mënatumaa lor bànneex mënatumaa lor seytaane mënatumaa lor adduna nag moom mooy sakkoo mucc ci man loolu tax mbannigum adduna li muy bari bari gàkk-gàkk Sëriñ Tuubaa xuus ci ba jàll amul benn tâche tey la adduna gën a lëndëm tey la nooni Sëriñ Tuubaa yi gën a bari tey la yàqkat yi gën a bari teraanga ji yàlla seddi njabootam Sëriñ Tuubaa gi tey lañ leen ko gën a iñaane waaye lu wax bari amul benn gàkk bu mën a génneel Sëriñ Tuubaa tey ji bu benn amoon publié nañ ko ci adduna bi pour jéem a décoration loo taalibe yi waaye la ko mbokkam ma waxoon Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Mbacké moo ratt sëñ day tagg Sëriñ Tuubaa ci genn xasida ba yàgg mu ne huwa salimu min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja nee na Sëriñ Tuubaa dafa set wicc salim min al afat amul benn gàkk ni perkal bi mel rek nee na noonu la mel amul benn taas nee na waaye yëmul ci salim boobu min al afat jumlatiha waaye wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja gëm gi gëm yàlla yi dara koo jóg gëm gu dëgër la gëm yàlla benn bi Sëriñ Tuubaa taxaw faak sëñ Balla Fally na ko yéen moom noo leen di seen tudd woowu ngeen di wax ndogal noo leen ko def ba tudde ko ndogal mu ne ko Mbàkke loolu neexut a wax ndax ay cosaan rek la nit day am doole am sañ-sañ dogal la nangu saala mu ne ko woote nag fii di fi yàlla dogal sama jullikaay bii de kun fi xëy taxaw jullee la fi yóbbu la ci sama daqar gay ci armeel ya suul la bu dee subaa àjjana ngay yendu ji bu dee ngoon àjjana ngay fan loolu la yàlla dogal fii man loolu nag na ko yàlla def te mu wuteeg ñëpp ci lépp looloo tax mu taal yi diine yi mu tasaaroo lu fi ku baax daan am Sëñ Tuubaa ñëw na am ko ba noppi am lu kenn amut moo tax ku koy dund te di ca dox te di ko yëg
la nga koy dundee di ko ko yëgee di ko ko xamee mooy la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon. Cheikh Abdou Lahad dane koo xam ne loo yëkkati di ko sant muy yëfam la nga koy sant mooy sa ci bëggam. te bokk yi sëñ Tuubaa mul sa ne ci noflaay bu bisi sëñ Tuubaa yi ñëwee ñëpp taxaw taalibe sëñ Tuubaa yi tey bu njëkk defe naa gouverneur ku ko mën sa soxla yaa koy fekk te léegi-léegi gouverneur ñëw kër ci buntu kër sëñ Tuubaa toog di xaar ka fa nekk ubbi ngir mu wax ak moom. léegi-léegi defe naa kun ma sa wax ne ndaw lu buur a ngi wàcc sam penc loo xam ci léemaale ku lay jàppale da nga ko def. sëñ Tuubaa yàgg na ci sax ne am nañu bu ngi gisee nasaraan ñu jàpp ne malaakam yàlla lañu gis di ilhamu salaam wa minhum man in raa nasaraan yaxsibu malaayika rahman te moo ne li fitna di bari bari mës seen waxoon naa ko ci waxtaan yi ma defoon bu yàggul ma ne wax na ko seen Issa Dieng na ko li ma tax a bañu nasaraan mooy bu ma mas a xëy suba nasaraan muy tubaab bi mu àndaloon nee na li tax ma bañ leen li ma tax bañ leen mooy bu ma mas a ubbi sama buntu ba ci gabam yam ci ñoom ñu sol seen mbubbi këkki yooyu ak seen daldi capp-capp yi xam naa ne ci fitna képp laa yendu si boobu nee na loolu te loolu mës a tax mu sali mës a tax mu tiim mës a tax mu faat waxtu mës a tax mu juyoo borom ba yàlla jox ko lépp tey looloo tax boo gisee waxtu wu nekk mbirum Serigne Touba yàlla di ko gën a feeñal ci melokaan wu nekk muy gën a yéeme pas-pas bi ci nit ki am moo ko yóbbu fa mu jëm ba mën coo jariñoo ndax moom lambam neex naa daane ndax bëgg rek mooy doon njëg bëgg rek Serigne Touba moom bëgg rek mooy njëg gi ndax loo koy jëfal moo lay jox loola ba nga mën koy jëf kon penc mii daa bokk ci penc yooyu Serigne Touba xam muy Serigne Mabéye bu fekkoon ne dafa féetewoo alxuraan doy na ci sëkk bu fekkoon ne dafa féetewoo xam-xam doy na ci sëkk waaye dafa dem wuti ca toon ba mag ba muy Serigne Touba ba tey boo tuddee ngàcc tudd sëñ Mabéye tudd magi Serigne Touba yi jàlluwaat waaye nag dafa mboroom xam-xam bu ne tedd nga dee su ko amee ci ay maam te farluwoo ndax bu sa maam baaxee te nga yeefus jàmbaar raw la kon tedd nga ñi ngi koy amee ci farlu Alaaji Amsatu loolu la def Alaaji Amsatu ab jullit la ab jullit nag yonente bee nu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaani ab jullit mooy koo xam ne jullit yi dañoo mucc ci lori loxoom mucc ci lori làmmiñam Alaaji Amsatu mës sa lor kenn ci loxoom mës sa lor kenn ci làmmiñam aji gëm la aji gëm yonent bi nee na mooy koo xam ne nit ñi wóolu na li ci seen bakkan wóolu la ci seen alal yonent bi nee na aji gëm mooy koo xam ne say dëkkandoo mucc na ci sa lori làmmiñ ay bokkam a ko seere fii léegi ki doomam ak ki dëkkandoo mës ta wax lu ñaaw mës ta wax lu yàq mës ta génn fenn wedde doye dal kilifaam baa mu béccingal ku bokk ci moom kon aji gëm yàlla la aji koy rafetal la it muy moxsin mooy lépp lu muy jëf yàllaa tax loolu li nga koy xamee doom jum jural boppam ak taalibe Serigne Touba wala jullit wala doxandéem bu am yaakaar ci moom la yemale la muy defal ñooñam la lay defal looloo ko indi ba tey kenn ku ne mën naa jóg wax la nga seq ak moom mu doonoon ko bëgg Serigne Touba nag te loo mën a seere ci nit li muy baax baax diwa mën a julli am na jigéen ñu ko dàq julli diwa mën a aj makka waxuma la mën a aj makka am nañu ay encens lañ mujj yor di yóbboo makka kon mën nañoo yóbbu waxuma la dem makka waaye dañuy yóbboo makka am paas la ak wér rek ak mën a islam lam ca gàll la nga man caa dem yàlla dogal it ne woo la nga mën a wucc waaye yooyu yëpp nit dana ko jëf ba noppi te jikko ji war a yor du ko yor ndax bët bu set nga gis ko bu paasee demit bu dellu seen ne ca lañ ko doon tere Alaaji Amsatu nag jëfi biiram ak jëfi bitteema yam muy ku bëgg Serigne Touba jeex ci moom tàkk ak bëggam ci Serigne Touba tax na wax nañ ko fii léegi buñ masaa wax ne bàyyi jataay bu mu mas a toog na ko yàlla bind ci nga xam ne du xëy batin wa waqaar la maanaam dafa téyoon tey mooy ku ne jàkk jëmam da nga koy bëgg te xamoo ko waaye nag dafa wegu woon loo ko miin doo ko yegg waaye boo ko gisee bëgg ko ngir na ko yàlla binde woon waaye bu ne kee ci Sëñ Tuubaa la bokk mi ngi ñëw la ngay xamee ne bàyyi andatut ak sago mooy ay poosam lay lamm ngir lu mu ko jox ak fa mu toog nu mu ko wàcc ba mën ko jébbal ci tay bi mu toogoon boole ko mbaxanaak dara ji da ko yàlla sëñ doonoon koo xam ne it ku mas a dégg nga wax Serigne Touba mu tàggoog sagoom tuur ay xéewalam xamu ci sonn na wala doon naa mag ndax bëgg Serigne Touba rek loola na da ko yoroon melaw biir néeg yor ko melaw bitti nam mel ci bitti bu toogee ci Serigne Touba noonu la mel bu toogee ci biir mel noonu doonoon koo xam ne it ku amu fit la te di jàmbaar te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dafa bëgg jàmbaar ba ci rey jaan sax njàmbaar la da ko bëgg borom mu fit a ngi noonu waaye ku goree ngi noonu Baye Amsatu soxna Ayda wax na ko léegi
ba dinay tukki doo leen dégg ñu ne seen bàyyee fi def baa mu wax fi diggante Bawal ak Kajoor ak Touba ki Cheikh ak ku mën a doon teel a jekku jamono teel a man boppam waaye sero fot mbandingum adduna fi mu jaar amul benn gàkk amul benn taas Alaaji Amsatu kenn du ne moo ko fi def tam ñaaw kon du ne moo ko fi wax tam ñaaw jëf ju rafet jëf ju baax jëf ju mat loolu moo doon wax yi ne moo doonoon def yi na nekkoon koo xam ne li lislaam gën a bëgg la boole la muy doon doon mag mooy ami teggin am kers yàlla séddoon ko cër boo xam ne nag sëñ Tuubaa dana ca xoqa gaa yi baax yi dañoo doon jaami yàlla ci nungu koo jaamu yàlla doon seen borom ci nungu leen a xéewale mën a jaamu yàlla am gaag nungoo wéetal yàlla ginnaaw sëñ maa biey fii la daan toog lu mu guddi guddi nga dégg perom kurusam ba di dal muy tudd yàlla baa muy def istighfar wala salatu ala nabi godd yeeg yóol yi du ko sam te du dàq du faxas ba njël muy faji aajo loolu ku ko donn ci loolu da nga bokk ci tata jaafa junubu an yi ma daa jax yad'una rabbahum xawfan wa tama'an wa razaqnahum yunfiqun ñooñee nag mooy kaanu ida layl arqa sita halakin qaamu siraan lihiya idi janasi loolu ku ne xamee na ko sëriñ ma bi ci melawoo bàyyi doonoon jaamukatu yàlla boo xam ne ku bëggoon boromam la di ko jaamu di ko wéetal waaye nekkoon ku yaatu ab dënn nag ab yaatu dënn ma tax mu xajoo ku ne loolu taxoon na ba yàlla rus ko ba bu doon wax di kaf sax yàlla def man de sëñ Moustapha Guèye mii moom laa xamanteel door a xamanteeg bàyyi lu yàgg waxuma sama bopp waaye lu mu mas a joxañ waxuma ko sëñ Moustapha rek gis naa lu mu ma ci mas a wax rek gis naa ko dafa am bis maag sëñ Moustapha mii nu ànd may defar ab pant foofu sama kër ron garab gi fi la bàyyi jaar di waaj sëñ Moustapha na ko sa waay dee fi def néeg bii day jéem a wutub néeg te booba maa ci tane sëñ Moustapha na man am naa ay birig te moom néegum ñax laan boobu waaye man benn boobu rek laa tàmbali sax gàtt na xam naa mu ma cay jéem a doon ma jéem a gëm ndake daf may dimbale far mu di ma jéem a reetaan ci bàyyi naan ko sa waay ji day jéem a kiib néeg wallahi mu daal taxaw jël lampe bi torche bi na ko tay ci pant bi daal di niit nii ba wàcc daal na lu mën a xew de barke misere bépp ci yow la ne daal na ma loolu lu mën a xew barke bépp ci yow la ne te dana leer bés may arrêté ay waxtaan maag sëñ Moustapha mi ab jàngkat la naroon doon maa ko tere nga xam ne daana roy am na kuñ daal sa Ibrahima Thioub mais xam na ku sa Iba Thioub ko ci bëggoon a dugal nag kuñ daan wax Abdou Diop jàngkat moom la doon roy gën guddi ma dégg ko muy xataraayu ci xattaaba ma koy seeti na ko Cheikh Moustapha ki ma dégg bi fii di yow maanaam ab rëy ma ne ko mu ne ma mën a ko ba mu ñaar dimbale ma tuuti cër ndax la ma bàyyi wax bokku tëdd dimbale ma cër léegi nag moom li ma arrêté may waxtaan maa ngi moom dong moo yor magnéto bi di ma arrêté bàyyi moo baax moo yiw barke Xaadimu Rasuul mu tënk ndànk ba tolloog bunt bi daan na Moustapha mu ne am na ku ne foofu mu ne ko man maa gànnaa fi ne mu ne gànn kuy wax mu ne ko gànn mooy wax ci rajo bi mu ne mu ne teg ba yàgg mu ne ma baax na maanaam dem ba ci ëllëg sama ñëw mu ne loolu yi ma la dégg nga doon wax de sab cëre ngi ci de na nga ci góorgóorlu sab cëre ngi ci wallahi al asim na ma sab cëre ngi ci loolu nag lu ma xam la lu ma jàpp la waaye loolu mu wax ak man la wax ak ku nekk kum seex tey boo demee Touba bari na ñu fa tudde Alaaji Amsatu doom te jikkoo ma tax bari na tey sëy yu continuer bàyyi doom juddoo ca tey Alaaji Amsatu tax bari na ko waroon a dem kaso Alaaji Amsatu tax te booba li tax nga xam ne bàyyi baax mooy dañ koy wooyee fii na ko diwa nga dem ca kaso ba te yorut wata wala mu nekk Ndakaaru te yorut wata ab sëy nar a tas mu dugg ca oto yi wàcc booba 508 yéeg lu ne lay dugg wàcc ñëw saam régler situation yi delluwaat bari na tey koo xam ne doom juddu na fa ba màgg mënal la dara te sëy bu amee bàyyi bari na bokk gu naroon a yàqu Alaaji Amsatu ko defal bari na lu naroon a ñaaw mu teg ci tànkam ne bëggul dara ñaaw du ma fekk lu ñaaw du ma gis lu ñaaw looloo ko may lii tey sëriñ maa bi mii dama koy wax ne fii la njabootu Alaaji Amsatu gi teg néguñu ba gisatuñ bàyyi ñu def lañ lu dul nga toog ci kaw ñu toog su soppiwuñ waaye yow it mosoo xëccoo ñoom lan te waxoon naa ko ci jataay bi kilifa metti kilifa mbëtt ci gën a naqaree am na ndax boo ko jiitoo mu ne sama gunóor yi lay récupérer boo toppee ci ginnaawam ngir jox ko cër mu ne sama genn lay jog nga lang ak moom ngir bañ dara di ko laal mu ne damaa def morom nga ne naa toog ba ko mu dem mu ne ci jigéen ña la nekk maanaam kilifa gu matut yàlla na ci yàlla mos mënoo fexe ba mucc waaye moom mit mës sa xëccoo dara moo tax tey rakkam yéene ko kon jataay bii nu nekk tey man de bu ma goree te li nga ñaan soxna ay demal mit nañ ma ko ñaanal ma sañoon luñ fii def rek ma ñëw def damay wax ne ñaare ngi nii mënu ma leen a fay ci àdduna Alaaji Amsatu Gay sëñ Mouhamadul Maxtaar mënuma ko sëñ Modou Muxtaar li mu doon sama sëriñ taxut ndax ay sëriñ bari na di ko Cheikh Awa Balla jur taxut ndax am nañu sëñ Tuubaa jur seen baay waaye sëñ Modou damaa nawloo te waxoon naa ko ci Daaru Muxti
ku la xeeba bokk ak yow ndax wala mu seexlu laa bokk ak yow du jur di la jox te ku fi sëñ Tuubaa ëpp amut ku fi toll la sëñ Tuubaa di boole ci boppam it amut lu sa daraja rëy rëy sëñ bi la maanaam man boo ma ëppee lu toll ni diggante Bambey ak Ngathie sëñ Tuubaa ëppee na la lu toll ni penkook sow te woon mu boole la ci boppam moo tax cër boo ca am ci sëñ Tuubaa boo ko xamee da nga caa war a dimbale sa ña nga am ndax sëñ Tuubaa li mu am la dimbale sëñ Tuubaa fi ne li mu am ci yàlla fi ne joxut sëñ maa bi lu mu joxut boppam de diw mu ne Mbàkke nga simi mbaxana tool ya nga dem addiyee jur joxe loolu la ñuy defal bàyyi sëñ Mbàkke moom la fi sëñ maaraam yi loolu la sëñ Tuubaa am di yi fi yàlla yam am la jël di jox ñu mu àndal kon ku ànd ak nit te mënoo koo nawloo sunu ànd mën naa bañ a sotti ak taalibe bi du njaam sëñ Tuubaa na ko jàngaloon te foo fekk taalibe bi bu wayee di nag di dox doxiinu ak njaam jër te topp la muy wut du ko am sëñ Tuubaa daal nawloo ñi mu àndaloon sëñ Tuubaa waxoon na ne fii du pays daara la du may du ngeen ni dak du ma buur fii du pays daara la loolu sëñ Tuubaa da ko jàngal nawlanteeg ñi mu nekkaloon ñëpp loolu la ma sëñ Mouhamadoul Mokhtar def boo demoon tey ji magi Sëriñ Tuubaa am na ñoo xam sëñ Tuubaa doomam la leen joxoon boo demee ci biir cheikh yi doomi Sëriñ Tuubaa la ñu yor njabootu Sëriñ Tuubaa gi loolu am na léegi am na ñooñ dañ lay jéem a seexlu laa wax te nag nit boo ko seexloo bu la joxee waroo jël mënoo seexlu jëmm te jël addiye loolu it boo ko xalaatee wit ci roq war ngaa xool sa bopp ku lay jox ngay jël rek war ngaa nangoo ànd ak moom loolu lu mat a bàyyi xel la ci adduna bi lu nekk moo tax sëñ Mouhamadoul Mokhtar ma jàpp ko man waxuma la muy sama baay ak nangam ak nangam ma bëgg ko ngir loolu mu ma def alaaji am suñu lii mooy li ci am da ngay ñëw mu ne la lii ma lay jox Moustapha sama doom mi sax joxuma ko nga na am lii guddi jot nga ñëw ngeen bokk yéen ñaar mu lëndëm këris mu lay wax na la lii waxuma ko sëñ Moustapha kon man mënu ma koo fàtte ca te loolu damaa yor micro bi porte yi di ko wax waaye ñi fi toog ñëpp a mën a maase di wax loolu adduna nag dafa am lu ko yàq mooy diw damaa jege mënuma cee wax loolu ngoree di la uude matul ci bëyu wopp seere waxi dof dong la ab mécanicien wala tôlier lu mu xam ci wu bëy uude bi mën a defaru derkee yow yaay wax li nga xam ci ki nga xam ku nekk nga xam ca moom waxal ci sa waay waaye xam ci nit ba noppi na nemm ñenn ñi dañoo iñaan moo tax duñ ko wax sama waaye dama ciy bañ a wax ndax nit mënta wax ci boppam nit it ci boppam lay wax ndax yàlla ci boppam la wax ba ñoppi yónnee ñu wax ci moom yàlla day wax ci boppam ba yónnee ñu wax ci moom bindi téere yi ñuy wax ci moom nit ñi bu la kenn waxul waxal sa bopp boo amee ko la wax it na la wax boo amee koo mën a wax it dee ko wax ndax adduna ñett a fi ne ku ne ci yow nga ne ci moom ku ne ci yàlla nga ne ci moom ku ne ci boppam nga ne ci sa bopp nit bu nekkee ci yàlla da ngay ne ci moom mooy sëriñ si nit bu la gënee jege yàlla di la woo ci yàlla dee liggéey di ko jox di ko ziyaare di jur di ko jox ndax daa ne ci yàlla yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin kun maa allah fa in lam takun maa allah maa man maa allah yusiluka ila llahi in kunta maa nekkal ak yàlla boo mënta nekk ak yàlla nga nekk ku nekk ak yàlla ku bëgg na nag du ma dugg biis te amoo wota te kenn du ma yóbbaale xal seen nga dee ci gaar bi fa wan yurit li rabbihi wusula fal yàppi xabla sayrihi dalila jébbu lu mënta ñàkk amoo wata amoo ko la yóbbaale ba nopp nga ne danaa dem mooy ko amutub sëriñ doo dem ab sëriñ mënta ñàkk jébbu lu daa jot joxe sa bopp tamit dëgg ab sëriñ it du xarit du moroom foofu lañ toll ci jamono ji ab sëriñ du xarit du moroom jëfa cay may nit sëñ Tuubaa loolu la daan ca laa bokk te daneewu ca ba bisu pay ba da nga dégg dong bu naan ni may yàggee kër sëñ bi ba muy gonee laa ko toppoon bi fi bàyyam di door a jóge maa jëkk a jaayante sëñ bi sama lépp la waaye sëñ bi deful la dara ndax gëmoo la nga gëm mooy wërta reer wàcc la loolu nga def sa bët bu fatoo da ngaa war a fatu bu génnee da ngaa war a génn déedéet nit ku bu bëggee dara da koy wut ab sëriñ du moroom sa bàyyi laa àndaloon it du waxi dara ndax ginnaaw bi fi bàyyam noppee nekk bàyyam a fi nekkoon bàyyam ne fi ku nekk fa nekk kooka lañ war a topp cette place yi sa maam doon dugg di dem njëreem di ci dugg boo ko geddee dugg yi doo yegg ñii fi ne la ñu war a jébbulu kenn mënta naw sëñ Touba ndax sëñ Touba mi nga xam ne moo liggéey bi jenn jumaa la fi bàyyi 1927 sëtam yi tey jii Touba am na téeméeri jumaa ak juróom benn fi demal Daarul Manaan Alaaji Maam Cerno demal Touba Room demal njëreem demal Bambey demal foo dem waxuma la nga ne Cheikh Awa Balla waaye Alaaji Maam Cerno rek tudd defal parcours bi tàmbali wër waxuma la njàmbaarug Maam Cerno waxuma njàmbaarug Cheikh Awa Balla waaye xoola njàmbaarug Alaaji Maam Cerno kon tey léegi bu fi Cheikh Awa Balla bàyyee senga ki tappaat Alaaji Maam Cerno daf koy jumaa ki jàkk lu mu fi bàyyi woon benn mu ful ko nga ñëw ne léegi man bàyyam laa yaakaaroon boo jëfut ci moom doo am dara ndax bàyyam du jël lam yor di la ko jox yow di ko bàyyi loolu it nañ ko bàyyi xel sëñ Tuubaa du def waa këram yi ay papalit dina def ay jasineer ki gañi laa mënta nekk
léegi-léegi nga dégg ku ne sëñ Tuubaa li mu defal li bokkam defalu ko kenn ku ne la ñaanal waaye ñaan gi ku dul mbokkam bokkoo waccal jamiha ixwati wa nasabi fii rahmatin yawma silaabi nasabi ku ko moom sëñ Tuubaa dana fi bàyyi bokkam di jël keneen di la def neneen day jiitali bokkam teg ca keneen sëñ Gana addiyaay Cheikh Awa Balla jërëjëf jox leen ko addiyaay Cheikh Awa Balla jërëjëf dootoo wax nañ ko jox addiyaay Cheikh Awa Balla xaaral ma laajal la bàyyi ma laajal la waaw téye leen ko ndànk rek waa góor waa ndeysaan yëg-yëg na loolu nag mooy jëf ji jariñ nit tey mooy jëf ji koy jariñ nit ëllëg képp ku bàyyi am sutu doyoom nga bëggoon ko jox ko sa bopp bàyyi am sutu li mu yor dañ ko jox ci sëñ Mabéye la ko jële sëñ Mabéye li mu yor sëñ Tuubaa la ko jële la sëñ Mabéye yoroon mu ñëw ci alaaji am sut moo ñëw ci sëñ Mabéye mi boo ko gottee rek gottiwoo sëñ am bu gottiwoo kenn sëñ am sutu nga gotti ab sàmm saa yoon ko sa jur gi daa jeex ak sa jur gi daa wow ak mënoo sàmm xasoo jur gi borom sàmm bi ci boppam moom mu ne xas te li fi nekk lépp Sëriñ Tuubaa ko bi def kon loolu lu mat a bàyyi xel la mat koo dégg bu baax mooy kilifa de su ko foyee loolu nag fii adduna bi toll bëgg nañoo influencer nit ñi ci kenn du am kilifa kenn du jaar fa nga war a jaar kenn faalewut kenn loolu wax ju wéra di la ki war a wax bu waxee danañ xam ne wax jib na yërmande nag mën naa am akuk nooy waaye ku dem ca àllu ba sëñ Moustapha Ndiagne santaan wala nga dem wër corniche su Touba bii xool bi fi garab yi nekk sëñ bi bëgg mu xàll ko mu la sëñ am di moo du mel ne ñëw xam nga ba xam ki déjjati li garab déjjati mbaar ba yoon wane fang ku ne woon lan la jëli nooy def ndigal du fi jóg kon nun nañ fexe ba doon ay taalibe rek moo nuy jariñ nañ fexe ba doon ay taalibe moo nuy jariñ gis nga sëñ Mabéye mii li muy baax nga ne ko sëñ am sutoo la jur sëñ Mabéye la jur baax na de waaye yow doo fexe yow xam nga mënoo fexe ba bàyyi ñëw di la juraat kon léegi li nga war a wut mooy nooy def ba am ngërëmam moom sëñ Touba bu dee Ahmadou Bamba moo ami bokk mooy doomi sëñ Mor Seck Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul mission la ñëpp ci bokk ku jaayante jébbul am ci dara loolu moom du parparloo ku ci jëf am ku ko jëfut nag doo ci jot kon noo ngi leen di sant di leen gërëm soxna Aïda yaa ngi monsieur le maire maa ngi leen di yóbbal seere ngeen ko yow wax nga ko fii léegi ci bàyyi njaboot gi di ko dund kilifa yi dégg nañ yéen seen taxawaay nit ñaa ngi koy xam bu baax réew mi jaxasoo na te bis bii bisub defaru faju aajalu ku daan yéwénal bàyyi mës sa yendu ci genn kër ab siit fay te delluwatu fii borom ëtt bii kii ñuy defal bis bi tey ngoro gu mës a dëgër bañ ne diw ñàkk na soxnaam fu ne nga dugg fa ñu naan la sa ngool lii yoral béy jino béyëg lu ne nga def ko sa siit ñëw bu bàyyi ne jalañ nga jot sa soxna pénc mu nar a toj ay bokk kilifa tàggaloo réew ma nar a jeex bàyyi bu ne fa wàcc ak kartabalam boobee bu guddee ba mu xëy mbooleem lu mu doon lijjanti mu set kon ñii wut ak ñi am ñëpp nañ boole fas ci bis bii ñaan yàlla indi jàmm ci réew mii borom bis bi mu attan na ndax ñëw na fi ba jàll deful lu ñaaw maanaam bàyyi yàlla rus na ko rus goo xam ne amul kenn ku mas a tàbbal yitte ci noppam bi dafa ñii loolu la ko yàlla ruse woon kon nañ ko ci ñaan réew mi jaxasoo na coow li bari na waaye nit ñi buñ ñaanee ci gaañu baax ñi rek damay wax ne ñiy bañ ñu ñaan ci gaañu baax ñi nañ xàmmee politiciens yi wax lu jaaduwut ak les wahhabistes et les salafistes nañ ko xàmmee sëq sikki ñoom ñii ñoo bañ kilifa yii ndax kenn ku sa maam jëf luñ lay toppee amul ay financement nga doon dunde dagg nañ ko sab xol jeex na nga jàpp ne taxaw ci min baraka waare aka weddi lu yàlla may nit am na ñoo xam ne yegg nañ ci ne kenn mënulul kenn dara ba noppi ma dégg leen ñu naan piti kola baax na yàlla nuyu fa wuru seen dara bàyyi nit te piti kola ba kat ñëw di fajal boppam nit a xam-xam-xam ba ca piti kola ba mën a xam ne piti kola day faj léegi waaye yàlla mënu koo may ba mu gis nit xam la ca ne ñaan yàlla tin ko nañ bàyyi caaxaan yàlla nit la gën a fonk ci lépp loolu nañ ko bàyyi xel suñu sëriñ si nañ gën a dox ci ñoom maam Cerno borom Daarul Muxti ku ne xam na ne bu dee taral juróom-ñetti fukki at yu manqué ñeenti weer la Cerno dund ñaari yoon la ma sa tiim ba mu amee ndox fay na danaan wax sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am man Cerno lu ma sant danaa ko def te ñoo bokk suñ mbakki moo roti sëriñ dëgg la loolu moo di dogu loolu moo di njàmbaar kii sëñ Maxtaar mii toog damaa ànd ak daaru mii ñu dem daaru manaan fekk fa Alaaji Maam Cerno sama baay bu baax boobu nga xam ne moo ma wax ca daaru manaan nga ca Touba ma ñëw nuyu ko mu ubbi kaamil bi na ma gànn ma ne ko mbàkki mu ne samp nga barkeb Cheikh Awa Balla ku la bëgg a film man moo ma wax loolu Alaaji Maam Cerno benn bis mu ne daaru da ngaa xamul nu toog daaru manaan mu ne da ngaa xamul ne Mbàkke dana mujj mel ni Touba daaru na ko ah Mbàkke mu ne Mbàkke kay Mbàkke laa wax de
yu bon yi fi nekk caxaan na nga dafa jub daaru na ko ah waa daaru mën naan génn mën a gën kii kon man lu ma fiy def tàngali aalu barke Xaadimu Rasuul tàmbali tur ay xew kon man lan laa fiy def bu ma doonee sàmm si xawal bàyyi ko ba kenn ruur ko lan la fi Ceerno ba koy def sama bakkan bii laa teg ci lu Cheikh bëggoon loolu mooy jom mooy njàmbaar kon nuy suñ taalibe maam yi nañ ko yeesal ab sëriñ du moroom ab sëriñ du moroom léegi nag nit ñi xamuñu sëriñ ab xarit lañ xam sama waayaak diw neex na maag jotewut ak jaayante koo ne jox naa la sama bopp àddina ak àlla xiira du sa moroom bu la doy démissionnaire sëñ bi daa war a wax lu ñu wax sëñ bi yow yaa ne jox naa la sama bopp lu sëñ bi wax saxaar gu wàccu raay dañuy buddi raay ba am saxaar giy jël si taalibe yi ñoo bu ñu wàccew yoon ñoom ñoo war a seetaat seen bopp jël si waaye kenn du dajji war raay bi di ko yóbbu ci saxaar kon li ñuy wut nañ xam niñ ko wute nit it day gore day am ngor damay toog ba yàgg ma ne lii ma gis ñu di ko nuróo luy aw dox yi day yàq ndaw ñi di ñëw waaye du ko def saaga wax lu ñaaw wor nit iñaan xol bu bon koñe nit faagaagal nit taxut am réew jëm ca kanam te yàlla noppi na ci ñëpp monsieur le maire mi daa wax baat bu wóor léegi damaa yor te xam naa danaa joxe loolu nga wax fi ne la ñëpp war a xam loo waaye yor da nga ko jox ku dégg monsieur le président ku ko dégg da nga dégg ancien monsieur le maire da nga dégg nangam ndox ko nag yow sëñ Abdoul Aziz sama waa ji Xaadim Mbuub dégg naa mu naan message bi nga lancé waaye nii nga waxee discours waxoon na ko Arouna ko mën doo fen nee naa ñi ni yabal ci jataay yi nañuy xam la ñuy wax yow mii li nga fi jàngale mooy casquette la ab chaar la buñ la takkal ci sa mbubb muy da nga waaye am na lu ko jiitu ab taalibe ko jiitu ab juddoo ko jiitu ngoroo ko jiitu sàmm ko jiitu looloo tax bi nga toogee fi yoroon liste ko war a rappel nga rappel ko xam am na ñooñ buñ faloo rek fàtte ñun dëkkaloo da ngay dégg ñoom mais doomi bàyyi sëñ gi moo doonati kan te fekk xam nga ko di tay yow nag defoo loolu te nit ñi koo xam ne doo demu dëj doo dem ngénte doo dem sarax doo faj yitte boo dikkee ci mpénc na jox leen ma dañuy lànk foofu leen nit ñi yeggee ku leen yëgu duñ la yëg kon nag jërë ngeen jëf ngeen baal ma yàlla na yàlla boo leen defal ndimbal asalaamaaleykum wa rahmatullah